salaamaaleykum parfois c'est un peu paradoxal dañuy nekk comédien mais boo génnee plateau yi dootoo mën a wax. waaw ñu ngi nuyu ñëpp di remercier aussi ñi nga xam ne ñoo teeru kii bi ñoo accueillir daje bi mooy Serigne Xaas ak Serigne As maa ngi leen di remercier bu baax ak yow mi tamit nga xam ne yaa facilité daje bi nga jaaree ko ci pod n'est-ce pas Pape Omar Diop. Vraiment il a été très comment dire sawar na ci woon lool mais aussi du ma wax te njëkkeelu ma kenn mooy sama grand la yàlla def na nag mosuñoo joxante loxo sax ba tey mooy Saneex. ok Saneex bu Thiès maa ngi koy remercier bu baax parce que daanaka sax ci moom laa yëgee ne sortie bi am na mais wax dëgg yàlla mu wax ci wax yu rafet de part et d'autre. maa ngi ko ci remercier bu baax pour sa disponibilité. Saneex ñu ngi koy remercier sama doom la du ma woy mukk sama tur père la may wooyee mais xam naa ko du yàqkat du fekke lu ñaaw mënu ko ndax li kii wax njortuwu ko lu am la Saneex day diggante ak Serigne Ngagne am na benn jamono dañoo bëgg lu dox diggante Saneex ak Serigne Ngagne def leen ay noonu nu daje benn soirée waal yi Saneex kii yëg sa scène ba di animé Saneex fekk ko fa ne orchestre bi téye leen musique bi mun leen gis ngeen kii man comédien la damay liggéey muy liggéey mais maa ngi leen di xamal ni Sénégal kenn mënu maa reetaan loo ko du Serigne Ngagne daal di summil montram bu cher ni ko Serigne Ngagne maa la may montre bii pour me faire taire aux gens que ni il y a rien entre moom ak Serigne Ngagne kon Saneex yow itam ñu ngi lay gërëm ndax mbir mi ni ma ci doxee ci turu ñii noonu nga ci waxe boo amoon jot da ngay teew jërëjëf merci beaucoup waaye xam naa la sa jikko rek nga doxalee merci beaucoup sëñ bi ñaanal. sàmm barke